أنت العليم الذي علمت حسبكما فهو بتايك ميدان الفميدان يا هذا تناولت فينا يا مجاوية أنت العليم الذي علمت حسبكما فهو بتايك ميدان الفميدان يا هذا تناولت يا كملي اليوم داي سران يسهل لي أبان بإيجاد ما قد كان فقدانا يا نيرانا سبت جناني وسد منطقي وقني سبت جناني وسد منطقي وقني سبت جناني وسد منطقي وقني سبت جناني وسد منطقي وقني
Bamba
فلا تدخلني فوق أنفسي به قد جاء مسرا فالو تقولوا Balu bakke
Ramadana sylla dëgg yàlla kontaan nañ lool ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax yàlla na yàlla kontaan ci yow barke ñu ngi bëgg lool dëgg yàlla farwaate bi ñëpp seet na buy waaw kon nag dëgg yàlla ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax daal ñaan moom mënut a weesu ñaan rek ndeysaan waaw sëñ Baye Dame Sylla mi dafa am lu mu bëggoon sax loolu am dafa amoon yéene Fallou Sylla mi yow Fallou Sylla ngeen mujj jàng yi loolu moo nekkoon mébétam ak sëñ Alaaji Kébé loolu moo nekkoon mébétam waaye comme que damay ne nii maanaam dañ ci daal di jox sëñ Fallou Sylla rek mu yëkkati ay bëyit rek bu ko defee comme que maanaam bëggoon na ko te kilifa moom lu bëgg ci kër loolu moo war a am waaye comme que demee na nii maam nañ ko jéem a rafetal noonu rek bu ko defee sëñ Fallou Sylla nga yëkkati ay daal di ay bëyit rek bu ko defee nga xam gars yi dañ lay kii dañ lay tontu wala. تقود كل منية تفيد لكل من يهدي ويستفيد تطرد عن خارج العين بنفيات لم يزل مهينا تجود بالعلوم والأهمال خالدة للسبل والآمال تهين قارئا
زوجاتي تكفي النداء والجوع والوباء كما تلين من أبائبا تزيد عقلا وترد دررا من يلازم وتكفي الخررا تيسر عسيرة تكسر السواء في كل باء وتعديل سواء تقود من لا سماء للخير كما تنجي من جميع الدير تفتح أبواب الجنان تكرم جناب من يقرأها فيكرم تجود بزفاء من كل مرض كما لخائن تجود بالخراب تدفع كيد الكائدين تنمي خارئا خيرتها وخني تكسر الخيرات الديور تردي من رام أن يظلم حزب الفرد تكسر الخيرات الديور تردي من رام أن يظلم حزب الفرد تقود من يقرأها للمنيا وللعلا تخرج من مريا تلجم أفواس الإفساد وتعصم المبيع من كساد تنير قلب كل ذي صلاح تنير الأجر مع الفرح من يدلو على حاجة تقضى بلا سكن ومن لم يدلو لم يقبل ومن تلاقى مخلصا للوجه من أنزل فاز بأجر وأمن ومن بها دخل في أمر فلا يكون خائفا ولا منسفلا ومن بها عزيزا ماله من مدلخ أبد لي جماله ومن تلا في اتباع يجري عند كريم موتخ لم يعجري ومن تلا وهو صدقائي نال الرضا من جاد بالبقاء صلى وسلم على محمد وآله وصحبه والحمد من جعل القرآن فيما أرسل خير سلام لما كما أفادت بالكلام آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. barakaatu jërëjëf sëñ Abdoul Ahad doon naa koo xam ne kii
wax ci bisub yeewiku bi mënewuma ko ba xam nga ko ba dem bëggoon wax lépp waxal nga ma ko xanaa di doolee sant doolee ñaan dong bis bii daal maa ngi ñaan képp koo xam ne teew nga ci mbaa nga yéene woon cee teew saa borom dëggalu ko mbaa nga yëngu ci saw ñàq lu mu néew néew wala sa doolee bopp nga def ko ci yàlla na sam jot ci safara ci barke sëñ Bor sëñ Tuubaa barke Xaadimu Rasuulillaahi salaam barke benn jëmm jiitoog jot na ko sëñ Mor Abdou maa ngi koy ñaan yéen jigéen ñi walaay seen gis naa leen liggéey bi sant naa leen bu baax a baax a baax liggéey ngeen liggéey boo xam ne bi liggéey bi yéene la lépp lu ngeen ci fas nag yàlla na ngeen ko ci am lépp lu ngeen ci fas ci lu baax yàlla da ngeen ci am la koy seen jox kenn ku nekk fa nga jógee ba ñëw fii jéego yooya yàlla na ko saabaloon def aw yiw defal la ko sa séeré jëf yooya ci barke sëñ Tuubaa loolu laa bëggoon rek ma dogal ko ci du ma jekk di lim kenn ku nekk am na cantuk boppam wéralu boppam kenn ku ne na mu liggéeyee incha allah sabaru na ko defee na mu yéene incha allah sabaru na ko defee jërë ngeen jëf sant nañ leen gërëm leen jàngkat yi yàlla fa ngeen bëgg a yàgg yàlla na ngeen fa yàgg yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal tawfiq ci barke si ma Abdou jërë ngeen jëf lii nag xaj na mi ngi bëgg a yàgg waaye yal na gën a yàgg te yal na gën a neex ci barke sëñ Mor Abdou ñun nag sant nañu bu baax a baax a baax ndax bis bii lay ban koy tàmbali jëmm ji toog nga xam ne moo waral bis si guddi la ñëw te pasteur moo ko tax a ñëw waaye amoon na gàllankoor man mii nga xam ne man maa woote bis bi sama borom genn kanaar la ma dénkoon ma def ko ci bis bi kon nag da ngeen di seet mbirum sëñ Tuubaa xool leen fi mu yegg si tey te kat tey jii bu ma dogoon ci woon nag barke sëñ Bamba dinaa amoon nag mbirum sëñ Tuubaa moom mel noonu amal sa yéene ak sa pasteur rek jéem la nga man sëñ Tuubaa ne lépp lu yàlla jéem lépp lu ab taalibe jéem ci sama daraja te mënu ko no lamb ci xolam la bañ waaye du sama daraja yi nee ma sama daraja lu ci waay jéem dana ko man ndax sama daraja lutul ci leen loolu nag man feeñ na ci sama bis bii lool ñëpp xam nañ ko kenn ku ne xam na fa mu fekkoon ak fi ma nekk léegi ndax man de fi mu nekk ci booba dama daan liggéey ñi daan ma jox boole ci ma desi def te yii nag dama ne fas sama loxo yi lépp sëñ bi dama ko indil muy jóge ci ay doomu aadama ñoo xam ne kenn ku ne da cee am yéene joo xam ne ji rekk sëñ bi kenn mënu ko wax muy ñëw ci man kon kat man bis bi seexal na ma kat kon nag man maa ngi doolee sant bu baax ñaan suñ jëwriñ ji nekk fii dox suñ diggante sëriñ bi yàlla na ko saabal bu dund fanam bu baax a baax yàlla na am téeméeraat ak nangam barke sëñ Bamba tam ànd ak wér ak jàmm ji mat sëkk saabaram sàmmal ko njabootam li mu bëgg ci njabootam saabaram defal ko ci ba mat sëkk ci barke sëñ Mor Abdou jërë ngeen jëf yéen ñëpp yàlla ngeen wér yàlla ngeen am yàlla ngeen mucc yàlla nu am yàlla nu wér yàlla nu mucc barke sëñ Bamba على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين barkeb Cheikh Saliou Lo mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaara ci ndigalul Serigne Saliou Lo ay kàddu yum ñu yónni ngir ñu jottali ko mbooloo mi di sàkku yàlla dëgëral suñu dënn te leeral suñu xel ba ñu mën koo jottali barkeb Cheikh Saliou Lo Baye Dame sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf nee na sant na bu baax a baax te mi ngi leen di gërëm te di leen ñaanal kenn ku nekk fu mu bëgg a dem nee na moo ko xam yàlla na ko fa yàlla yombalal ko eggaleel ko te dafa ko ci barke nee na képp koo xam ne teew nga ci bis bi ba nga jóge beeg si
tànk yi nga doxe ba ñëw ak tànk yi ngay delloo na doon sa fajuk aajo kenn ku nekk yàlla na nga yokk ba yëg ko nee na lépp loo soxla aayowoo ci bis bi daal mi ngi ñaan yàlla eggale ko nee na mi ngi ñaanal ñëpp di leen xamal ne mi ngi seen ginnaaw nee na bu loolu jàllee mi ngi leen di soññ ci ak taalibe nag muy góor ak jigéen ñëpp rek waaye melaw taalibe yi sëriñ bi da koo tënk ci ñeenti melo yi ci gën a fés sëriñ bi daal di wax ne ku bëgg a xàmmee murit saadex wala murit bu dëggu buy dëggal nay xool boppam ci melo yooyu mu way ko ci xasida yi daal di wax ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar as-sidqu fi mahabbati sayxi abad suma imtisaali amri xaysu warat wa tarkul ixtiraari mutalaxan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu sarabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari sëriñ bi moo ko waye noonu nee na melaw murit saadix nee na ñeent la mu ne arbaxatun nasamtuha xaw faxtiraar mu ne way naa ko ngir ragal waru kon bu ci kenn waru ñeent yooyu mooy melaw murit saadix bi ci njëkk mu ne as-sidqu fi mahabbati sayxi abad kon ab taalibi day dëggu ci bëgg gi nga xam ne bëgg na ko ab sëriñam as-sidqu fi mahabbati sayxi abad su ma imtisaali amrihi xaysu wara da ngay bëggu ci dëgg gi nga xam ne bëgg nga ko sa sëriñ ba mu gënal sa bopp te fu ndigal jibe it nga nekk ca loola ndax maam Cheikh Ibrahima Fall loola ray woon ñëpp nekk ci ndigal Cheikh Mour Absolo bi ñu yaakaar ci loolu nekkoon looloo ko may tay li mu am mooy nekk sax ci ndigal xamu ne loolu la loo xam ak loo xamul mu tekki ne wa maahu salabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari ab murit day fexe ba jële ak tànnal boppam ci ak tànnal boppam wartu am leen lu muy tànnal boppam mu boole ci ak rafet njort ci ab sëriñam te xam ne lu ko sëriñ bi digal loolu la Cheikh Saliou Mbacké daan na ko wax naan taalibe yi bàyyi leen ku ma ci woo di la yar di nga foog ne dañ maa wax dañ maa booleeg yow sëriñ bi li muy xam doo ko xam kon lépp lu sëriñ bi ne loolu la rek nekkal ca loolu te xam ne loola la mu daan ne fa kullu man jamaa haasihi sifaat minal muridina fa yudriku sixaar sëriñ bi nee na képp ku boole ñeenti melo yooyu nee na xam ne bokk ko ci murid yu mag yi te di nga jot góor yàlla yi mooy gaa yu mag yi mooy da ngay bëgg sa sëriñ te sax ci ndigalam te fexe ba doo am leen looy dinga ci moom ba ko ñeenteel mooy nga bañ am la tànnal sa bopp dalal sa xel ci moom lu mu la digal nga xam ne loolu la ndax ab murid warta bëgg leen lu ngërëmul yàlla isil muridu laa yuridu abada xayru ridallahi xaysu fasada am murid bu demee bay bëgg leen lu bokk te ngërëmul yàlla rek kon nga xam ne dootul benn murid kon nee na mi ngi soñ ñëpp ci loolu am murid fu mu nekk daa war a doon ab royukaay wala bokk xool fexe ba bokk ci ña nga xam ne fa mu nekk moom moo ca gën ñëpp di ko roy rawatina it ku jokk ci kër Cheikh Mour Absolo ndax Serigne Touba moo waxal boppam ne daa masalaaj mag ñi ne leen ndax xam ngeen ab këll ñu ne ko waaw ab këll moom lañ daan yàkke bu njëkk di ci togg ñu bari xam ne ko ak ñu ne ci àll bi waaye léegi daa xaw a xew bi léegi ay bool moo xew ab këll ci garab la lañ koy jële ab lawbe moo ko yet mu ne ndax xam ngeen lawbe bi li mu daj ci këll bi bañ mën cee def aw ñam ñi di ko jëfandikoo ñu ne ko waaw ab këll koo xam di nga xam ne ab lawbe sonn na ca lool mu ne ñi nga xam ne ñoo ñëw ci man ba ma def ci ñoom njariñ bañ di ci jariñu kenn ku nekk damaa daj ci yow la nga xam ne lawbe ba dañ na ko ca këll ba ñu doog ci ama def ñam nee na ñi ñëw ci moom kenn ku nekk dañ na ci yow loolu doo ko def ci yow la mu def ci yow muy waaye Cheikh Mour Absolo bi mu ñëw ci man daa mel ni ku ñëw gàddu këllam ñëw taalal ko rek ma defal ko ci kon ku ne xam na ne Cheikh Mour Absolo bi mu ñëw ci Serigne Touba lépp li mu war a def na ko ni mu war a mel na ko li mu war a mat na ko nee na daa ñëw ci man taalal ma defal ko ci kon képp ku ay ci moom nee na mi ngi lay dénk foo nekk nga fexe ba ñu fa gën nga bokk ci ñooña doon ci ñoom royukaay ndax nee na jamono ji coow li bari na wax ji bari na ab murit day tënku fexe téye bakkanam doon ab murit jéem a saalex sëriñ bi mas naa wax maam Cheikh Issa Diène ne ko xam naa ci foofu laay daanee rek kàddu yi ne ko Issa mu ne ko Mbàkke mu ne ko mbaa du ngeen yàq dugub mu ne ko déedéet fa suñu ko yéene
mu ne ko Issa ndax xam nga lan mooy yàq dugub mu ne ko ah kay Mbàkke yàq dugub de mooy togg ba mu baax nga lekk ceeb ba mu des nga jël la ca des nga tuuri ko mu ne ko Issa loolu de nuru na ko lool waaye nag doonu ko ne ko xam nga lan mooy yàq dugub mu ne ko kon de buñ ko xamee jël mu ne ko yàq dugub mooy nga togg ba mu baax nga lekk ci ba suur dem toog fi barab waxoo lu neex yàlla jëfoo lu neex yàlla bala nga lekkoon rees nee na loolu mooy yàq dugub kon nga xool jamono tey ana ñaata nit ñooy xëy di yàq dugub toog ci ab grand place di wax loo xam ne amul la benn njariñ te sëriñ bi tere nañu ko nee na wala takkul mukasiril kalaami bi xayri zikri rabbika salaami bu leen toog fenn koo xam ne da ngeen fay nekk di wax joo xam ne du tudd seen borom di jàng alxuraan du jàng xasida kon am murid fu mu nekk nay wax lu am njariñ is kullu maa nataqta bi lisaani yaktubuhu malaa'ikatu rahmaan ngir lépp lu doomu aadama tudd ci aw làmmiñam rek malaaka yaa ngi koy bind mu ne fa kullu maa lam tara fihi ajra minal kalaami laa taqluhu dahra jépp wax joo xam ne boo toogee di ko wax du la amal benn njariñ kon nee na bu ca sonn di ko wax am murid buy wax nay wax ju am njariñ te sunu borom nee na maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiidun doomu aadama amul lu muy wax ci làmmiñam lu dul ñaari malaaka yi ñu ngi koy bind kon nañu bàyyiwaat xel loolu di sellalaat jëf yi sëriñ nee na mi ngi dénk ñu tënku ci aaya boobu ci suuratul Anfaal fattaqullaha waslihu zaata baynikum watihullaha wa rasul in kuntum mu'minin ngeen sax ci ak ragal yàlla tey defar diggante yi di yéwénal diggante yi kenn ku nekk jàppe sa bopp ni nga jàppe sa morom ni nga jàppe sa bopp ni ñu ko sëriñ bi waxe woon wa kun ma'a naas jami'an dahraka kama tuhibbu an yakunu ma'aka maanaam bu kenn ku nekk defoon rek mu neex ni nga bëgge sa bopp nga bëgge ko sa morom li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom kenn ku nekk ka nga war a teg muy sa mag nga def ko fa nga ko war a teg sarak nga jàpp ko na nga ko war a jàppee doo ko xoole leen lu dul yàlla yi kese doo ko jàppee lu mu am doo ko jàppee lu mu ñàkk ay jullit noonu la ñuy nekkee kon kàddu yi gudd na ñu ngi jégg lu baax ni ko sëriñ bi waxee dama ko mënewul noonu dama doon jéem rek di wàcce foofu kàddu yi saxaat ci ndigali sëriñ Touba la mu waxoon Seex ma Siise Ndongo ca Gànnaar ndax Seex ma Siise Ndongo daa yëg sëriñ bi ne ko dama bëgg a ñëw ànd ak yow téye la sa der bi foo jëm ma jëm fa mel ni si takk ndeer rek sëriñ bi ne ko Seex ma Siise loolu amul solo jige ma rek amul solo li am solo mooy sax ci ndigal yi kon nañ sax ci ndigal yi keroog la koy laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isnu sartun li qabuli saani bul jëf jenn jëf ju àndul ak ndigal ndax ndigal daa bokk ci sart yi tax ñu nangu jëf ji keroog ne ko ne kuy jëf saa ndigal di bàyyi li may tere loo ma sori sori yaa ngi ci man dootoo sori koo xam ne doo jëf ndigal doo bàyyi tere mu ne ko loo ma jigéen yaay kama sori sëriñ bi ne ko nekk ci sa bopp ak nekk ci man ak ne fi man nekk ci sa bopp ak ne fi man ak ne ci man mu ne ko bokkuñu ay fayin yéen mur yi ñuy saman sëriñ bi ne ku nekk ci sa bopp ñu balaak sa bopp adduna ak àllaaxira nga farek sa yépp benn ngay def lu baax ba dem jinaani wala ngay def lu bon ba dem niiraani ahazana allah mina niiraani bi jaay xayri xalqi fi addinaani sëriñ bi ne ku na ci man na ci moom te yor ko addina ak àllaaxira faf defar ko ramm ko sàmm ko ba koy jëfal ko jébbal ko yor maa kam far dëkkoo ko sëriñ bi ku na ci man nag ngir koom yi ak zaay nee na ma jox la yooyu sama baatin del si wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu jéglu bu baax a baax kàddu yi bëggoon nañ mu gën a jot waaye nag yàlla moo dogal dañoo xawut a mën a wax bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah di ñaan yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla na fi yàlla saxal jàmm yàlla ñëpp am jàmm barke Sëriñ Tuubaa sëñ Gala ñu ngi ziar bu baax bàyyi laat kontaan nañu baax a baax a baax sëñ Maaralo ñu ngi ziar waat bu baax yëpp jërëjëf jërë ngeen jëf ci xol yi yàlla na ko cëri jëfandikoo barke Seex Xaadim dugg na ci xol yi loolu sëñ bi kii bi jàll na message bi jàll na jot nañ ci kàddu yi yàlla na suñu borom may dégg ak topp kàddu yi rafet na loolu wax dëgg yàlla mat na matale na bàyyiwul dara wax dëgg yàlla li suñu borom waxee wa maa arsalnaa min wa maa nu ko waxee sax illaa bi lisaani qawmihi wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bi lisaani qawmihi loolu moom moo feeñ tey sëñ Cheikh mii doon waxee waxiwul woon kàddoom waxiwul woon xam-xamam kàddum sëñ bi la doon waxee waaw mënut woon a yàq benn araf wala mu jum ci dara ndax sëñ bi ko boo bi ko joxe na ko demal di yëkkati ma kàddu yi moo ko wax yoon muy jaar waaw kon xaaral ñaan
الجود والكرم وما زال ذلك نرجوه ولا لنا قدادا الجود والكرم وما زال ذلك نرجوه ولا مدى بالقرآن بمجادي ولا تجيد ظواهر من أريد نرجو من الوعيد خالقين قال يا من به فارقني إملاق يا فاضلا فضل الخلاق يا من به فارقني إملاق وجهتك اليوم فيه قد كل ولا حبيبا لهذا أحتاب عجبني خير باخ فيه قد كل ولا حبيبا لهذا أحتاب lu borom dindi lu borom dindi bayu men ko bay mu naxala ko mer mu la ka mu xaram la jamal rew me jamal naxla بسم الله